féliciter la Cour des comptes maa ngi féliciter waa IGF ak gars ñi def rapport yëpp yi épinglé sàcc yi nekk ci réew mi mais sama gars ñi sàcc gi nekk ci réew mi man damay jékki-jékki damay miir sax mais ñaari nit ñu jàpp leen ñu ne mën nañoo dajale 400 et quelques milliards dans un pays aussi sous-développé que le Sénégal mais est-ce que ñoom xam nañu 1 milliard lan la mën a financer 1 milliard man je me dis que par exemple l'aide au développement li nu FMI ak Banque mondiale yëpp di jox billaahi bu gaa ñi poussé li nu jël ci sàcc yi man c'est supérieur 4 fois à ça c'est vachement supérieur à ça parce que c'est inconcevable dëkk bu ndóole ni Sénégal ay nit di dilapider ressources yi mais des fois je me demande sax mais qu'est-ce qu'ils font avec tous ces milliards parce que deegu gaaw gi dëkk boo xam ne léegi boo lekkee libre yàpp sax boo moytul boo tëddee AVC y a tellement de maladies yow nga bañ sa dëkk bañ goo xam ne par exemple tu préfères jël xaalis boobu nëbbu ko bàyyi boo yi nekk ci mbedd mi di ambulant di dàq ay fukki dërëm ak ay ñeenti dërëm mais des fois c'est vraiment c'est criminel c'est criminel vraiment des fois da nga naan ñii c'est des cannibales mais heureusement que dëkk baa ngi jaar yoon parce que le pays est gouverné léegi par des patriotes te Sénégalais yi léegi kenn doful am na Sénégalais yoo xam ne sax par exemple comprendre woon mais bi révélation yi bëree gaa ñi caution yu bëri yi gaa ñi léegi dañ di non mais ñii man am na ñoo xam dama doon wax noonu yéen seen gouvernement bi waa Pastef yéen da ngeen di takkal nañu affaire bi politique la kërëb mais bi jàpp bi commencé gaa ñi commencé caution yu bëri il m'a appelé ni ma mais booy li nga wax dëgg la de gaa ñi gi sàcc gi metti na de mais na gaa ñi gën a pousse rek képp ku ci taqe lekk fukki dërëmu Sénégal na ko génne parce que dëkk bi soxla na ko merci beaucoup